أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الوقوف أمام رب العالمين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen ñi seetaan suñ seen YouTube bi di Al Bichara TV ñu ñëw ak yéen ci gàttal rek naka lañuy régler li nga xamante ni nii mooy jëfi jaam bi. yàlla suñ borom mi nga xamante ni nii moom moo bind jaam yi xam na lépp loo xamante ni nii moom la jaam bi di def ci lu baax wala safaan, moo xam lu baax la wala lu bon, ci suuf la wala ci kaw. wante moom yàlla suñ borom dafa jël bépp jaam boo xamante ni nii bind na ko mu wekkal ko ci ay mbaggam ñaari malaaka yoo xamante ne ni kii day nekk ci wetak ndeyjoor bi, keneen ki ci des nekk ci wetak càmmoñ bi. ki nga xam ni moo nekk ci wetak ndeyjoor bi di bind li nga xamante ne ni mooy jëf yu baax yi, ki nga xam ni moo nekk ci wetak càmmoñ bi di bind jëf yi nga xamante ni nii moom mooy safaan yi. te nga dara nag du leen rëcc ci li nga xamante ni nii moom la jaam yi di def. te yàlla suñ borom xamal nañu ni képp koo xamante ni nii ab jaamam nga, bis penc bu jotee dinañ la jox sa téere bi nga xamante ne nii mooy la malaaka yi doon bind, mooy ñaari malaaka yi nga xamante ni ñoo doon ànd ak yow. moo xam say jëf wala say wax di nga ko jàng te doo ci mën a weddi dara, ndax bu boobaa sa cër yi nga xamante ni nii ñoom ñoo ko doon def ñoom ñoo koy jàng. lu mel ni comme bët bi nga xamante ni nii moom moo doon gis, wala nopp bi nga xam ni moom moo doon dégg, wala tànk bi nga xam ni sax moom moo doon dem, wala làmmiñ bi nga xamante ni nii moom moo daan wax. te yàlla suñ boroom subhanahu wa taala wax na ci alxuraan ni nit ku nekk ñu ngi koy wékkal ñaari malaayika, kenn ki nekk ci wet ak ndeyjooram, moo maanaam ci mbagg ak ndeyjooram, ñu koy wax raqib, kooku nga xamante ni moom mooy bind jëf yu baax yi. keneen ki nga xamante ni nii tamit nekk ci mbagg ak càmmooñam, ñu koy wax atiid, kooku nga xamante ni moom mooy bind jëfi safaanoo yi. ñoom ñaar yi nga xamante ni ñoom ñooy bind boole jëf yi mbindaafoon yi nga xamante ni nii ñoom la yàlla bind. képp koo xamante ni day jëf lu baax wala loo xamante ni nii lu bon la, te yàlla defal na leen kàttan koo xamante ni nii ñoom dañuy xam lépp loo xamante ni nii jaam bi daf koy jëf, lépp loo xamante ni nii moom daf koy jëf, comme ni nga xamante ni nii noonu la ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala xamee avant muy bind jaam ñi, comme ni nga ko bindee woon ci lawhul mahfuz. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.